dal sa yoon néew ci yow daal murit nga rek fu gaa yi daanoo nga daanu fu gaa yi jàngee nga mbëkk waaye xamoo dara luy xew ci biir mu mel ne sëriñ bi deesul ànde ak moom noonu des koy jàngat ba xam ko ni nga xamee ne lislaam bala nga ciy dugg da ngay xam ponk yi xam lépp suñu bi doon na ko wax léegi ni sëriñ bi moo waxal boppam ne mu kallaf mu ne araam na ci moom muy jëfe loo xam ne si xamul luñ ci tëral kon sëriñ bi tamit booy ànd ak moom te bëgg a jariñ ci moom faaw nga xam kan mooy sëriñ Tuubaa faaw nga xam lan mooy mission bi lan moo ko taxul a jëkk ak naka laa mën a def ngir mën a jariñ ci loolu mel na loolu nag foofu mooy orientation bi dëgg fi nga xam ne fi la ñu war a dugal sama classe gi nag ngir ñu mën a defaat stage boo xam ne si bu ñu ci génnee daañu mën a nag tege ci yoon wi ngir mën a am li ñu bëgg jërëjëf suñu moom jërëjëf xam naa ni ba temps bi lises yaatu na rek waaw desaas na tuuti diggante suñ bi ak murid moom waaw mel na ne fi mu ne nii moom ñoom ci digg biir thème bi moom waaw xam ne moom mel na ne yëf yaa ngi mi ngi commencé tàng ndànk ndax maam ñun mën damaa wax sax diggante suñ bi ak murid waaye ñun ñii rek mën nañ ko askanale suñu bopp maam ñun ak Sëñ Tuubaa am nga murid bu ne li ma jàpp ni ci nga war a xëy di ci gont mooy sa diggante Sëñ Tuubaa a tax sa diggante Sëñ Tuubaa nag bu la taxee na la wér na sa diggante ak seytaane ñaaw na bu sa diggante Sëñ Tuubaa la taxagul sa diggante ak seytaane mi ngi rafet de tawul ta rafet kon seytaane moom sax daa am wàll ci biir thème bi yaakaar naa moom lay mujjee ndax kooku maanaam bu amee ñun suñu diggan Sëñ Tuubaa bu amee ku ci nekk bëgg a yàq kooku lay doon kooku nag am na ay jumtukaay yu bëri yu mu jër maanaam rawatina ci jamono ji da nga wax baat bu am solo mais bi nga koy laaj Sëñ Lamin ne ko alxuraan mi ngi foon mag ñi bi ñu ñëwee alxuraan mi ngi foon julli mi ngi foon kooram mi ngi foon léegi kon lan lañ doon wut ci sëñ bi loolu mooy li si Muntaxaa di wax ne maanaam xam li xew maam lépp ngi fi waaye xam li xew maam lu bëri dañ ko defut ci murid yi ñu doon wax léegi daa am ku ci Sëñ Tuubaa defar koo xam ne moom moo wax ni mooy Sëñ Mbay Jaxate mu ne gisal waaye ngi moom ba léegi suñu digg ak sëñ bi mu ne gisal waaye ngi di dox ci murid ba dundam ko far jeex murid rek murid mu ne gisal waaye ngi di dox ci murid ba xëy amee murit te moom sax du murit kon suñu digg ak sëñ bi war nañ ko jàngat maam yombut de sëñ bi nag day mel ni maanaam moom bi mu wootee ñu ñëw murit yi ñëw day mel ni ñoom murit yi ñoom maanaam ñoom ñoo waxal seen bopp ne sëñ bi wàcc na maanaam li ñu fi indi woon def na ko mooy lan mooy ñun yàlla dañoo bind ngir ñu jaamu ko Sëñ Basiru wax na ko nee na bu ñuy wax li ñu Sëñ Tuubaa defal Sëñ Tuubaa daa fexe ba jaamu yàlla yomb ñu ñun joxe addiya dañoo yomb maam ñun def lu baax dafa yomb murit def lu bon kay moo ko jafe maam ci misaal Tuubaa gii boo bëggoon a def lu bon waxuma la ki ko bëgg de ki bëgg a def lu bon coono yi mu ci daj ci def lu bon jëru ko maanaam fooy defe lu bon boo bëggoon a xool lu bon coono yi ngay def pour xool lu bon maanaam jërutu ko maanaam ñun lépp luy dox suñu diggante suñu ndax jaamu gi yàlla taxoon mu binduñu nga xam ne yàlla dañoo bind ñu jaamu ko Sëñ Tuubaa daa fexe ba jaam suñu diggante yàlla maanaam la tax te loolu moo ko liggéey ndax moo ñu waxoon nañu yéen seen diggante ak yàlla soriwut te seen diggante ak yonent bi soriwut daa wax ni ana wax di man rek maa dox seen diggante ak yonent bi maanaam keneen doxu ci kon moom maanaam xalal nañu yoon wi léegi nag am na baat boo xam ni baat bu xool moo la bu siiw moom xamu fu mu jógee nag yaakaar naa murid ñoo ko daan wax maam sëñ bi fi nga ñu jëlee fi nga ñu jëmee ko gën maam baat la boo xam ne bu war a taxaw la waaw li ma la wax léegi nag murid yi ñoo waxal seen bopp ne fi leen Sëñ Tuubaa jëlee maanaam fi ñu jëmee ko gën kon ñoom waxal nañ ko seen bopp waxal googu seen bopp it am na benn murit beneen murit boo xam ne ci ñun la bokk mooy Sëñ Mbàkke Buso moom wax na ko moom nee na huwal xawsu wal mixyaasu rabbaa xuloobanaa wa aji saamanaa fal kullu saafin wa naahimun nee na Sëñ Tuubaa moo defar suñu yaram defal suñu ruu fal kul kum ci maa doon ci ñun maanaam am nga sell ci sa xol maanaam yëg nga ni maam sa diggante yàlla la tax na léegi
maanaam loolu kon murid yi kon ñoo koy seedewaat ba léegi. sëñ Basiru nettaliwaat na ci biir Minan ne sëñ Daaru Asan Njaay ba léegi ci ñun la bokk. nee na sëñ Daaru Asan Njaay mos naa nee na sëñ Daaru Asan Njaay benn doom moom moo ko nettali doom sëñ Daaru Asan Njaay ne mu ne ko sëñ Daaru Asan Njaay di wax ak ay doomam ne leen man de li ma leen digal mooy ngeen góorgóorlu ci farata yi ak lu ngeen mën ci naafila ne leen sëñ Tuubaa mii ba ma ajoo ci moom ba léegi mosuma digal mbirum àdduna lu may jariñ innama yaamuri nii maa yan faxu nii mi taxan rabbi maa li may digal rek mooy loo xam ne damay jariñ ci sama diggante sama borom maanaam lu ma dugalu ma dara loo xam ne mbirum àdduna la moom kon mbirum àdduna yitteelu koon mooy li doxoon diggante ak murid mooy mu yóbbu leen ci yàlla sëñ nettal na léegi diggante sëñ Tuubaa ak kii ak Cheikh Ibra seen waxtaan woowu sëñ Basiru tegaat ci leneen nee na bi mu jaayanteeg moom bi Cheikh Ibra jaayanteeg moom nee na diggante bu ndaw lañ ci teg Cheikh Ibra mboolem Kajoor Bawal Siin mboolem lu fi buur rek da ngay dikk jaayanteeg commencé jaayanteeg moom sëñ Basiru teg ca ne ca yàlla dañoo bàyyi woon àdduna ngir sëñ bi ngir wuti yàlla tey nag yàlla jox leen lépp kon ñoom li may wax ni ba léegi maanaam seen diggante ak sëñ Tuubaa ñoom lañ ci wax ba léegi suñu Adama Gueye suñ Basiru nettal na nee na dafa am benn bi sàmbalaw bi ko tubaab bi mu amee tubaab bi jafe-jafe ci njëlbeen gi nee na mu yónnee am ñu ko yabal mu yónnee suñu Adama Gueye di ko ñaanloo ngir mu yàlla defal ko mucc ci lim nekk nee na bi ñëwee suñu Adama Gueye wax ko suñu Adama Gueye ni leen waaye ko bu Kajoor la woon leen dama leen indil ma suuf soo xam ne ci Kajoor la bokk nee bi ñu koy indee mu fanaanoo ko bu ñu ko fanaanoo bu ñu xëyee joxal leen ko ñu dem nee na ñu teg ci ay fan yu néew maanaam suñ sàmbaloo bi génnaat ci jafe-jafe yooyu mu nekkoon nee na nag suñu Adama Gueye bi ñu ko laajee ne ko noo def ba am loolu mu ne leen bi ma tegee suuf si baatinu Sëñ Tuubaa dong laa teewlu ñun Basiru doo ko nettal ci biir neen ma ne leen baatinu Sëñ Tuubaa dong laa teewlu maanaam fas ci la may fas jafe-jafe yi jeex kon ñoom seen diggante sëñ bi maanaam ratax na borom téere al-Maqulaat fil Haadisaat daa seede seen diggante Sëñ Tuubaa murid ji mu ne leen Sëñ Tuubaa bokk na ci li mu defal ay muritam te ñu ràññeeloo ko mooy ay muritam ñu tabe lay doon nee na ñu sawal lay doon ci liggéey nee na foo leen fekk seen kanam day leer nee na li gën a yéeme ci ñoom muy murid ji mu ne fuñ dugg nee na dëkk buñ dugg ca njëlbeen nga dañuy bokk ci ñu gën a ñàkk waaye nee na nees tuuti rek ñu bokk ci ñu gën a womal nee na bokk na ci li murid ji ràññi ko ba léegi nee na ñoom duñu wax kenn lu bon maanaam lu nee nañ benn tarix duñ ko wax lu bon maanaam duñu wax benn wàllu bu bon nee na foo leen fekk lu baax dong lañuy wax nit ki moom moo ko seede seede yooyu ma mujjee ci koo boo xam ne moom jàpp naa ne moo ci gën a rëy te gën ci yéeme mooy Xaadima Jaxate Kala benn bis ay toolam dafa bëggoon a boy Sëñ Tuubaa yebal ay taalibeem ngir ñu defaral ko yu mel noonu waaye bañ ko defalee ba noppi dafa way ak xasida maanaam ma jàng xasida gi ndax xasida gi dafa am solo nee na fam ko tàmbalee mooy murabbawna xaddu min aswaatihim xaddaa ka absaarihim xatta yasunnuuna mahan marda nee na Sëñ Tuubaa bi mu yebalee taalibe yooyu ñu ñëw ci moom nee na koo gis nee na ñooñu boo leen gisee rek da nga xam ñi dañ leen defar maanaam seede yi mooy ki nga xam ne du murit mooy seede si ñun suñu diggante Sëñ Tuubaa li ñu Sëñ Tuubaa defal maanaam loolu moo tax wax ji am sax kii ñi doon toppal Sëñ Tuubaa xarut te la bokkoon moom digganteem ak Mamour Anta Sali la woon kon moom bu demee ba Mamour Anta Sali jógee fi Sëñ Tuubaa yar ak murit bañ agsi fii muy seedewaat ni kii ñi ko topp naxu leen ak wax ni mu leen def maanaam seede la bu mat a jàpp da dafa mel ni xasiidam gi li muy gàtt dafa wax maanaam identifier murit maanaam ni murit mel mu ne ñoom ko ci gis da nga xam ni kii yar nañ ko nee na bu ñuy wax nank la ñuy wax ñoom murit ji nee na ko ca gis du si gis sax xoolal day sëgg nee na nag bi leen Sëñ Tuubaa yabalee ak sama tool bi ni mel
moo leen gisee ñoom da nga jàpp ne ñii sax dañoo far ndax ay yaru guñ yaru ak duñ si gi xool kenn te bu ñuy wax nànk la ñuy wax nee na xataa yasunnuuna maxan madda araadu tibba maanaam da nga jàpp ni sax ñii dañoo feebar ittewoo ku leen faj nga xam ne moom ci xoolam noonu jàpp ne lii mu bëgg ci tool yi ñii mënuñu ko mu ne sax waxuma la sax ay médecin yu mel noonu waaye aw masaakiina hammuhum sawu sadaxaatin muxlidu rabbahum xarda nee na da nga leen di yéene sarax da ngay jàpp ne ñii sarax lañ ku leen sarax lañ bëgg xam nga loolu ba léegi ci jamono ji day feeñ maanaam murid nga gis murid boo xam ne boo ko xoolee nii da nga koy xeeb jàpp ne mu dara waaye bu waxee wala mu jëf nga ne gonga loolu ba léegi day am maanaam xeebeel googu moom du fi yàgg loolu histoire nettali na ko ba tey waaye Xaadima Jaxate nee na falamma adarna baynanal xawla saaxatan xaratu alayhim xidmatan kaburat harda nee na waaye nag man bi ma waxee ak ñoom tuuti waxtu ci laa xam ni ñi ñooy gaaye mu teg ci lu am solo nee na waaye liggéey bi ma leen doon liggéeyloo bi ma leen ko gaaralee wax leen liggéey bi li ma bëgg ak yu mel noonu nee na faxaana alayhim xarduhoo maanaam ñoom ñëpp dañoo xeeb loolu dañ ne kii li ñuy wax ni du dara maanaam lii moom léegi ñu dóor ko mu daanu nga xam ñeem seen tuutiwaay bi ak ni leen yërëmee yu mel noonu waaye nee na ñoom ñëpp dañoo xeeb sax la mu leen wax na dañoo jàpp ne lu gën a rëy lii la nee na nes tuuti watanaawalu fu oosan bi ay di axwiya xabadu xabda wa ammu fulaadal ardi ayeta xibratin kasirati asjaarin musaqaqatul axda nee na dafa jekki-jekki bi ma ko waxee ba noppi rek ñoom ñëpp daw wuti tool yi nee na biñ duggee ci tool yi maanaam boo leen gisee da nga jàpp ne du ñoom ñëpp dañoo jekki-jekki rek fàq dugg tool yi nee na tool yi mi ngi bëri ay garab bëri ay dëkk bëri lu ne waaye nee na li ci gën a yéeme mooy ñoom boo leen xool ni doo leen gis waaye daj yeeg fu ne maanaam fu ne ñu dóor fa daj nee na foog tool di ko dégg moom moo tax moo wax ni faxaabu wa aswaatul mahaawili lam taxib nee na ñoom fàddu nañ doo leen gis moom waaye nee na seen kaddu seen bi ñu yeeg yu mel noonu nee na foo tool di ko dégg nee na loolu si li mu koy niróole mooy ka asiyaafi badril yow mi xaqin na bi xarda maanaam day mel ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba muy xare Badar nee na noonu ngay déggee yëf yi noonu nga koy déggee mu ne mu teg ca ne lu am solo te ñu war a mën a jàngat ci jamono ji te xam naa danañ ci ñëw ci mujj waxtaan wi mu ne walam yabqa minhum waahidun ajnabiyatan tuhaasihi ilaahu wa atlaqa aw axda nee na nag tool yi li muy bëri bëri mbooloo mi bëri ñoom ku ca dajeeg jigéen doo siggi da ngay du mooy wala nga xool fa leen tool nag war nañ ko jàngataat ñun bu ñuy liggéeyal sëñ bi dama laa waxul sax jaxasoo góor jigéen waaye day mel ne ñun góor ñi wala jigéen ñi li fekk photo wuñ ak jigéen defaguñ te loolu la waxuma la am murit war koo seexlu waaye amul personnalité ci murit mu tegte ni ma nee na seen kàddu moom boo ko déggee tudd yàlla tax tudd yàlla ko yëkkati wa maa rafaxul aswaata illaa bi sikrihim nee na bu ñu waxee rek boo déggee seen kàddu yàlla lañu wax nee na wa maa aqarul awxaata naflan wala farda nee na waxuma jullik farata moom waaye naafila sax duñ ko rate muy ay nit ñu baax mu mujj ci nag bayit bii mu ne watallaahi law annal murabbi xaadahum layan faw xanil ardil hida salsalul arda nee na maa ngi waat ci yàlla ni kii ñu topp su leen waxoon ne leen maanaam génne leen noon yi ci suuf si nee na léegi ñu def ko nee na léegi ñu yëngal suuf si maanaam lii nag mooy maanaam mooy ak murit mooy melokaanu murit te dëggantaan jaay moom lii la Sëñ Tuubaa maanaam yóbbu fa la yóbbu murit yi dëgg la wallaahi bu ngoog day mel ne Sëñ Xaadima Jaxate tënk na ko lépp rek ni nga xam ne noonu la murit yi njëkk yi meloon ñi nga xam ne sëriñ bi moo leen tàggatal ci loxol boppam nga xam ne dara mun leen a këf dara mun leen a fëkk te it da ngay gis ne ci ñaar la ñu taxaw foofu maanaam liggéey ak jaamu yàlla ñaar yëpp ñëw na ci biir xasida gi te loolu leen sëriñ bi yare woon imaam kon muy wane rek ni maanaam hëdëf bi daal waaye jubluwaay gi daal moom leer na nañ ci ne sëriñ bi moom lii la bëggaloon gaa yi
léeg-léeg nag ni mu ko waxee léegi noon bu mag bi muy seytaan ndax faaw moom mu jox ci waxtaan wi moom it ma ngay liggéey te yitteem moo doonoon fexe ba sëriñ bi li mu bëgg ci taalib yi du ko mën a am loolu nag